bismillah mawalilahi rasulullahi khairul anami salatu rabbi ala al-habibi alil wa sahbi ma salami ma jug ta jéema xamle ti mbër ma Omar wayal ma ki gën ci réew mi moo ñàkk nawle ci xeeti bégle ki jar na xamle moo gën ci réew mi te ngeen a diglu ci li ma jublu Alaaji Fallu naqul li réew mi bur Yàlla yaana jol Makka baax na Seex Fallu def na njariñ ci réew mi Fallu kamal la faaxari jàlla ndindam lu néew la amul ci réew mi moo man ci góor yi moo jiite gaañi liggéey jumaa ji jëbal ko réew mi mën naa ko waaw góor sa jëf ji daa foor juróomi sooro yombul ci réew mi jumaa ji mën na courant bi ñëw na te ndox mi wal na Tuuba di réew mi inni aqulu wala amilu Alaaji Fallu defar na réew mi moo sañci ndindi di def di dindi kuree mu gindi xamal la réew mi batin baray na nga nele feeñ na ba xam nga siiw na bégal na réew mi Seex Fallu ñëw na noflaay bi ñëw na xewali doy na dàqon le réew mi dàq na xiif bi ñoo dina ray bi biis na rabbi la boote réew mi dàq na rafule lu ñëw mu musule te sax si bégle defar na réew mi gisal si réew yi daa ñëw ci tool yi moo leen kaaye bañ génn réew mi moo weesu waajal na waaja fu mu dem di gaajo sagal na réew mi rusulu na wax sedd waayam du jëmbët Seex Fallu daamal de matal réew mi waltar daan babil muridina maam lam fu faal man il masaya jamaa